ayca salaamaaleykum mbokk Sénégal salaamaaleykum mbokk internet di ñuy seetaan à travers les différentes plateformes tey nag ñu ngi fii Fass Médina wala nga ne Colobane Gueule Tapée lépp rek la ñuy wax rek si open press ki nga xamante ni tey moo di Ada Fass gis ngeen nag tey mbooloo bi fi teew gis nañ site yi fi teew waaye avant dara rek dañ koy dalal moom Ada bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers les différentes plateformes Ada ñu ngi lay nuyu di la ziar. bismillah jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba jërëjëf borom Touba noonu dem na le jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul Yàlla almusba karaba Ada tey moo nekkoon sa open press ñu gis tey li fi teew si mbooloo est-ce que xaarandi nga woon lu toll noonu teewaat si sa open press par rapport ak maanaam tey coow yi nga xamante ni tey jur na diggante sa dernier combat ak léegi. waaw loolu tey ji man Ada Fass lamb lañ ko xamee quoi ndaxte man lamb laa am lamb laa yaakaar yëpp lamb moo tax ñu may topp kon bis sama bis waaye lu mu mën a jàppal si àdduna bi dafay bàyyi ñëw ndaxte xol la quoi te doomu aadama xol mooy nit te ñii ñëpp xol lañ ma toppee. lan nga yëg bi nga ñëwee gis mbooloo mi. waaw sant yàlla rek sant yàlla rek. mu mel ni mbooloo mi aussi ab sas la si yow. waaw boogaat sant yàlla dégg nga mën a sant yàlla man nekkoon maay may sama bopp suñu borom moom ma ko dénk rek. nga jël combat bi nag mu nekk combat rasa di bëre rek mbër boo xamante ni aussi ni ñu koy waxee rek jos ku ko xam ne day këpp yëlwaan Ada tey est-ce que yaa ngi xaar maanaam est-ce que xam nga li lay xaarane ci adversaire bi nga xamante ni moo di waaw léegi it yàggatul ay jours rek moo si des di ko ñaanal jàmm di ñaanal sama bopp jàmm bu baax a baax a baax waaw di nuyu kilifa diine nekk Sénégal bi. waaw daa mel ni da nga fecc ba sonn de wax la bu baax gars yi mën la dégg. waaw fecc ma sonn man sama voix nii la mel quoi. yaakaar naa ne def ngeen ay face à face def ngeen ay jàkkaarloo xas-xas loolu bëri na li ngeen xas-xas loolu ngay ñëw jëfe ko wala stratégie la rek. waaw lépp làmb la rek ndaxte dañoo fay ñu bëri kon boog bis bi lu mu laaj rek dañ koy def loolu la bis bu laaj ñëw jaay suñu làmb tey jii supporters yi lu neex lañ bu quoi buñ ñoo xam tey ñu taxaw signature te làmb la quoi làmb la ñu wax làmb dafa war a saf làmb ma sama làmb day saf làmb bookat waaw day saf làmb yaakaar naa ne parce que ni ma ko waxee sànq xas loolu waaye côté xeex bi nga xamante ni tey yaakaar ne ku nekk insisté na si xeex bi loolu dañ koy dëggal wala waaw loolu it yàggatul kon li ma wax rek daa am fi ma jógee instant bi leen moo jot pour ma wane sama bopp daa am fi ma bëgg a jëm si làmb tamit il faut ma wane sama bopp dem ma xam ñu gars yi xam ne ni foofu fu ma bëgg a dem am naa fa place loolu kese la bëgg a du leneen. fan nga bëgg a dem. waaw fi champion yi bëgg a dem rek. waaw fi champion yi bëgg a dem. waaw fu laa bëgg a dem si làmb. mais Ada Fass dañoo gis lu mës a gis si yow nga dugg si ak moom nga dugg ci ak Fass lu waral loolu. waaw loolu tettal la rek. tettal la rek waaw tettal la dañ ma ne ma yëg si rek ma yëg si man xaw ma sax damaa ñëw sama man daal ñëw naa pour open press. waaw te topp naa samay tettal tamit waaw. Ada Fass ñu gis bi ngay bëri da nga koo jox cër ba trop adversaire da nga koo jox cër ba pare gis bi da nga koo jox cër lan la luñ la digal la wala ay mag lu ñu waxtaan ak yow. non làmb bi lañ soxla rek làmb ji ni jarul leneen lu dul wane suñu bopp daa am fi ñu jógee si làmb te làmb dañoo yaakaar waaw làmb dañoo yaakaar. Ada Fass ba tey am na ñu jàpp ne Ada Fass dafa umpale Zoss parce que Zoss am na fu mu jaar ak ay mbër yu mag maanaam képp seen yelwaan est-ce que loolu yëpp maanaam aspect yëpp Ada Fass mu ngi siy bàyyi xel. non man amul lu may bàyyi xel si kenn mukk parce que sport lañu wax sport waaw ku liggéey rek mooy fayeeku te ku ma gis xam na ni macha allah quoi te gëm naa li ma liggéey sport la waaw. lan nga gën a liggéey ci combat bi. waaw lépp côté liggéey nañ lépp instant bis bi rek la ñuy xaar te bu nekkoon tey lay neex sax nga xam ne suba damay yoon joxaat ma beneen combat. am na ñu gis ne Ada Fass maanaam dafa demee ëffari dafa demee confiance da ngay dëggal loolu wala. non du confiance sax gën a bëgg la rek boo war lamb ji dama ko gën a bëgg dama ko bëgg a bopp bëggantuuma ko dama ko bëgg sama lamb bopp la waaw sama lamb bopp la. Zoss bëgg a def retour parce que ñu gis ni am na mbër yu bëri yoo xamante ni dañ def retour gagnant tegaat seen bakkan ci lamb ji parce que amaana xam nañ ne lamb ji am na lu mu leen di apporter wala ku mel ni Zoss gis nañ ne bu ñëwaatee nee na bakkan bi leen teg bu ko laajee. awul problème bu ko tegee après day yàgg day ñibbeeg jooy rek ndaxte lamb ji nii lu mu yàgg incha allah ndam li drapeau bi fi laa ko indi. dimanche si heure bi maa ngi waaye indi drapeau bi 21h incha allah ma jubile ñibbisi si kattanu suñu borom. waaw dañ la dig ndam dañ la garanti ndam wala. waaw déedéet loolu sax lu ñu liggéey la rek ak lu nekk suñun instant bi laa la wax lu nekk suñun waaw ak lu nekk suñun làmb moom làmb la rek làmb moom làmb rek dañuy dem bëre ji waaw sport la ñuy wax sport
te Zoss sama grand la dama ko jox cër mais Boucar dama kaa gën a nekk xale bu ndaw a ndaw a ndaw waaw loolu am na waaw mun ay fa yu bëri si sport tey jii bu ma neexee damay sukk ba toog jug mag bu sukkee ba toog du jug xale la ma sukkee ba toog damay jug lamb ji dama ko soxla Boucar il paraît que combat bi da nga waroon a dem INSEPS lan lu xew temps moo la xaj ba demoo wala lan la non combat INSEPS instant jotagul dem nañ fa nii pour xool pour waajal fa incha allah combat INSEPS bu jotee dañ dem INSEPS waaw waaj kon bii du combat INSEPS waaw jotagul jotagul Ada Zoss nga war a bëreel de non combat INSEPS jotagul Boucar maa la ko wax ko téere fii bu jotee mu ngi INSEPS nee na kurpeñ ñi nag pan lay def kurpeñ ñi confiance bi ngay dégagé non galas yàlla rek waaw yàlla lu mu nam rek mooy am lu mu namul du am te dañoo gis ne incha allah rabbi dimanche day leer te day gën a leer incha allah waaw ngay fecc di joxoñ yàlla la ay cax la wala dafa am ñuy waxal wala lan la waxuma kenn dama ne allahu waahidun yàlla rek ay dëgg waaw waxuma kenn waaw dañuy julli ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaw ñun ay julli lañ waaye ñu wax ak kenn xalaatuñ ko sax waaw te gëm nañ ne buñ ko ñaane dañuy may te incha allah rabbi dimanche dañuy jubilé Boucar dimanche incha allah tous ñu gis aussi lu bees lu fecc yu bees tëgg yu bees mu mel ne Adama maanaam phénomène la boo xam ne à chaque fois dañuy gis maanaam ngay yeesal lan la waaw amaana samay tambour major xam nga ñoom moom mooy loolu waaw Matar maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom chaque jour chaque combat day créé waaw lii dafa ëpp sax dafa ëpp te incha allah rabbi dimanche dama koy wàccee ba zéro Fass laa la wax Fass laa dëkk dëggoo slogan boobu laa dëkk man fii laa dëkk fii laay ngeen moo dem bëre ji lu mënte am fii laay ñibbisi waaw fii la sang kul daanoo ven xaw ma dégg nga tubaab boobu la sang kul daanoo ven dégg nga tubaab boobu ñu dañoo judd gis làmb gis bëre làmb joolaa nekk fii waaw suñuy pap ñoom dubalees ak ñeneen ñoom béykay ñoom si yàlla ti leen ñaanal ko ñun dañoo judd gis làmb ñun làmb jaaxaaluñu ki ngay bëreel nee na dafa ñibbi si ay mbokkam séeréer waaye ñu gis maanaam cofeel bi Ada am si séeréer yi sa open presse à chaque fois dañuy gis ne woo Mbayang mu ñëw di ko animé te loolu bëriwul mbëru amaana ñu ñëwee mbëru olof di ko def sa digganteeg Mbayang waaye sa digganteeg séeréer yi lan la ñaa ma jàppee mbëru olof mais man dama mbëru olof lay la sama combat daa mos a diire parce que fekk nga ma arène adressé sama combat daa mos a diire fekk nga ma mbuur dama ne sama combat daa mos a diire musul diire si bëri lay jeexee Boucar man damaa mappat waaw bëri façon bëri bu ne waaw man bëre jaaxaluma moo tax man la fekk nga ma adressé fekk nga ma mbuur déggoo bu ma man mosuma sama combat bi baax rek laa bëre jàpp ngem man du ma jàpp ngem te damay bëre te combat bi xoolal du ma jàpp ngem te dama koy daan waaw doo jàpp ngemb te dama koy daan dige bor la de waaye déggoo Boucar si bëre laa koy daanee gaañee daa mën a bëre nga xam ne xale bu dama koy fekk puus ko sa digganteeg Mbayang lu waaw Mbayang sama yaay la maa ngi koy nuyu bu baax a baax di am kontaan bu baax a baax si moom tey mooy anniversaire am waaw di ko souhaité happy birthday to you Mbayang suñu yaay ju baax la ndaxte ñun ak yéen ñoo far ak ñoom ndaxte sans yéen ñun duñ dem ñoom tamit sans ñun waaw ñun tamit duñ dem quoi ay ca lamb waaw mbooloo bi sas la wala du sas laamuloog sas bi du léegi sas bi yàgg na te daa am lu ñu signé te wuñu de dañoo signé te ñii ñëpp leen rek ma leen fi bàyyi loolu buy ñëw ñoom ñëpp ku nekk topp li nga war a toppi dama ko signé te incha allah rabbi yàlla baax na daal yàlla baax na du ndam bi rek fi ñu jëm laa la wax fi ñu jëm loolu cax la quoi ñi ñëpp daa am lu ñu ma toppee te incha allah rabbi dina yàgg day ñëw. ba pare dama gisoon booy génne woon aada faar ba pare tey dañoo génne lu bees tax aada rek lañuy topp dégg nga wax waaw dañoo gore rek ñoom dañoo gore waaye bu jooy dégg nga ma baax topp nit yombul de mais bu jooy la dëpp rek te bu mu yàqal aduna nii la aduna ngay jàpp seen mbokk boo amee ñoom la boo ñàkkee ñoom la tey lu métti seen mbokk yooyu tey benn bit boo gis bu dëkk ci kaw bi rek war naa baax nga xaaj ci góor bëre bi
dimanche boo ma gisee ma sumeeku rek da ngay nga ko toog xam na ne xale bi pare na waaj na ak ay mbokkam ak ay kilifam bu baax maa yab bu baax. ñan ngay woo. benn question ñu gis Ada Fass bu mu ñëwee signature bëre Fass Ada Fass dafa jël adversaire am ne ma li Fass manqué laa fi war a indi muy waa lan moo koy may Ada Fass parce que jël na combat bi am na waaw chaque jour loolu laay wax ma ne ñii daa am luñ ma toppee te ñun bu dugguñu si laamu pour bërentu da ngay pour bërentu rek mën nañ ko bàyyi waaw fii daa am lu musta am suñu maam yi bëri ba bàyyi te indi ñu ko fi day ñaan suñu ba rek bu ñëw fi waaw di nuyu sëriñ Abdoulaye Diop Xaas bu baax Diop Xaas maa ngi koy nuyu sama papa jooju maa ngi koy nuyu bu baax a baax Abdoulaye Diop Xaas ama fayam waaw ndigal kala ama fayam waaw barki Serigne Saliou lamb ñi ñu si taxaw dañoo bëri ay kilifa ñan ngay woo ci combat bi. Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ama fayam Jakara mun nañu yaakaar teeg ëllëg waaw te am na lu ma conseillé waaw man taalibeem laa taalibe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni laa waaw mais ndigal kala sama lépp la kala faal di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ne Ada Fass am na fu mu jógee am na ay lu nekk dal la ko avant lii mais loolu yëpp suñu borom la amaana si kanam mooy dàkk yan jàngat nga tiré si loolu. dama ne Bokar cin balaa muy bax balaa muy xaw ma lan baxee xeeñ waaw daa fi jaar te incha allah rabbi loolu noonu dinañ ko fàcc te incha allah fii nii loolu noonu lu ñuy wër si làmb dina fi dugg di si kattanu suñu borom Wolof Ndiaye dina ne jafe-jafe boo gis si jàppande lay mujjee. incha allah rabbi ñan ngay woo ci combat bi. woo ñëpp dégg maa ngi sant bu baax waa Pikine yaa ngi dégg waxuma la mbooloo de waa Pikine maa ngi leen di sant waa Yaraax waa Yoff waa Ngor waa Wakam waa Almadi Jëppal ñëpp Grand Yoff man àdduna la man nekkul secteur bi rek ñoo may supporté rawatina nag secteur bi ma dëkk ñi mu aw ma seen fay waa koñ bi maa ngi leen di maso bu baax a baax si coono bu mu leen di teg maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax di ne képp kuy bëggee Ada Fass incha allah rabbi le 8 da nga tag sa ba rafet teel a ñëw stade toog teg la say tànk teg say boisson xaar drapeau bi xaar jëli bi nag incha allah jëli bu rëy te bi ba la ma koy waxaat jëli bu rëy du ma def nii du ma def nii damay dox si kawam te ma ko jàppee laa bi jeex incha allah ñan ngay woo ci combat bi. dafa am loo xam ne dafa nekk sur la toile mooy Ada Fass diggante moom benn frère boo xam ne ñu bokk taalibe bi la amaana seetaane ñëw Ada Fass lan la ciy wax ndaxte signature ba la passé gis nañ Ada Fass moom Anaconda mu am réeroo Ada Fass lan la ciy wax ban message la ciy lancé ndaxte ñoom ñaar dañuy tase si cant yi dañuy tase fépp sa diggante ak Anaconda nee na da ngeen di tase si cant. sama diggante ak sos dimanche la yàlla ma yàlla may ndam si kaw doo wax si loolu kon wooteel gaaw wooteel. waaw maa ngi woo ñëpp di woo fukki penc ak ñaar yëpp di woo àdduna di woo bu ma limee rek damay juum mais gars yi sant tamit ñu ma jàppale bu baax a baax a baax barke alxuraanu karim waaw ñi ma jàppale dañoo bëri quoi amaana tamit incha allah rabi ñi ma jàppale yéen ñëpp laay waxal bu laa muy jeexee dinaa leen lim yéen ñëpp instant bi du mu leen lim waaw ndaxte yéen yaa leen ma gën a soxla ndam li gis naa li ngeen di daj si man amaana gis naa li ngeen di daj si man bu baax a baax a baax a baax waaw mu mel ni dafa am ñu lay jàppale te bëgg ñu fës. Bokar man àdduna moo may jàppale man lamb rek dama ne lamb rek man ñu may jàppale rek kon boog li may fay si lamb raw na ko ñu may jàppale li may jox ndax cofeel quoi amaana am nañu jàpp ne Ada Fass li mu am néew na ay mbër yu ko am biir Dakar. kon loolu yaakaar naa ne source de motivation la war a nekk si aussi. loolu yàlla la Bokar man mooy ma sama bopp maa ngi nuyu waa diaspora bi bu baax a baax a baax waaw képp kuy sénégalais foofu mën di nekk rek maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax waaw di ñaan ñi nekk États-Unis tamit ñu nekk si yoon bu métti bi maa ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax a baax fi ñu jëm ñu egg fa ak jàmm ak salaam waaw di bëggee diaspora bi yëpp waa Palme ñoom Pojo Wëz comme ñëpp maa ngi leen di bëggee mobilisation foo si toll mobilisation bi ak sa digganteeg promoteur bi muy Mansour Ba ku ne xam ne ne xale la waaye tamit mu ngi jël alalam di ko def ci ndaw ñi di ko bégalee ndaw ñi sa digganteeg Mansour ak foo toll benn wax laa dimanche damay xar tali bi ba esat nga ne dama koy xar ba esat comme ni ñu da ngay xar ba esat waaw incha allah rabbi da ngay xar di nga gis loo mos a gis esat te incha allah rabbi ndam bi day ñibbisi ah lu raw loolu day ñëw lu raw loolu ndaxte ndaw yee ma esat ndaw yee ko soxla quoi du man
ndaw yee bëgg ndaw yee jël Ada Fass dugal xool seen xool dugal waaw bu yaa am gën a xam ndaw yee ma bëgg. benn message à la jeunesse sénégalaise yoo xam dañoo bëgg Ada Fass su waxee ndaw ñëpp déglu ko ban message nga leen di jox ndaxte fu mu toll nii ndaw yëpp macha allah bëgg nañu Ada lu Ada wax macha allah ñu topp. waaw ndaw yi mooy loolu rek di leen gën a dooleel rek ku nekk si li nga nekk nga jàpp si bu baax a baax a baax xam na ni liggéey rek moo lay mën a may dara si àdduna quoi ndaxte ñun ndaw yi man suuf man sama morom yi amaana dañ toog fii liggéey liñ liggéey rek ko fi yaa ngi gis maa ngi sottali ICG di ramasser di dugal pour sama réew ndaxte ñun amuñu loolu suñu réew amaana duñ fi am dem si ñoon lu yàgg-yàgg dañuy ñëwaat ñun ndaw yi ñun amaana kon fii lañ dëkk Sénégal waaw dëkk bu dàq si àdduna bi mooy Sénégal. Jos loo koy yóbbante mu ngi nii di la jàkkaarloo. Ada avant que suba la Bokar avant muy nuyu Zos suba la école bi tijji te parents yu bari seen i doom yu bari ñëpp ñu ngi ci Ada Fass bëgg Ada Fass lan ngay wax xale yi ci njàng bi. waaw ñu concentré si jàng bi rek wala Ada Fass man làmb moom ma yàqal sama jàng boo déggee fii nga laajte ñaar laa doon jël école léeg lay pay suma tëb mais déggoon naa nag yaa daa foog a daw bëgg làmb moom ma yàqal sama jàng moo tax ma téye ko nii ma ko fooyee waaw maa ngi nii élèves yëpp ne ñu gën a concentré si bigee kay waaw Zos nee na la pampan Zos Serigne Saliou Ngom maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax loolu la tudd indi tra bi nga dëkk nag gaa yëpp la yu sufar rek yow jour lamb yo ñëwal sox dagg rek indi sa grand bu rëy baa ko yëngal ñëw déema si per ma daal la nga jibi la bëggee bu baax a baax si Zos bu baax di bëggee Mansour di bëggee Poisson di bëggee assurance di bëggee sama rek bu baax a baax a baax